yow mi sa bëñ di faral di zone wala muy am ay taas te façon pat bu ne jënd nga ko marque pat bu ne utiliser nga ko taxul sa jàngoro saafaraw kaay fii ma wax la solution bi luy solution bi ma ne la ay lambena yu doy waar mu nekk un produit accessible à tout le monde donc mu nekk produit boo xamante ni c'est tellement pratique et facile à utiliser donc daw sil gaaw jël ci sa wàllu ku ree nga ree ku siiñ nga siiñ ku xaqataay nga xaqataay donc mu ngi noonu lambena yaa ngi noonu en plus li ci gën a doy waar mooy blanchissement dentaire moom lambena moo ci mën donc produit yaa ngi noonu am na en gros am na en détail pour ki nga xamante ni dafa bëgg di jënd pour jaayaat démarrer business am merci beaucoup. asalaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm tey nag histoire bi ma leen andil benn xale bu góor la woon boo xam ne moom dafa réewoon ñàkkoon kersa moom nag dafa yaakaaroon ne xaalis boo ko xasee am lu la neex ngay def moom nag dafa tooñoon benn paa bi daal di koy alak bu métti naka la demee woon. xale bu góor bi moo ngi amoon 23 ans moom nag baayam dafa amoon xaalis waaw baayam dafa amoon xaalis nekkoon na nit koo xam ne ñëpp ko joxoon cër ñëpp ko respecté woon waaye baay ji moom jëlul éducation xale bi au sérieux maanaam jëlul doomam ji yar ko teg ko ci yoon wan ko àdduna wan ko nii la ñuy waxee ak mag wax ko nii la ñuy jëflante ak mag xale bi moom lu ko neex la daan def baayam lu ko neex la ko daan defal oto téléphone lu ko neex la daan defal. xale bu góor bi moom xamul dara ci àdduna bi pour moom nu muy waxee papam ak yaayam noonu la war a waxee ñenn ñi ak ñeneen ñi te àdduna bi nit ñi bokkuñu. benn jour nag pendant préparation tabaski bi gars yi bi ñu waajal tabaski bi xale bu góor bi dafa àndoon ak ay xaritam waaw dafa àndoon ak ay xaritam dem marché pour jënd ay yére jënd ay dàll préparer tabaski bi ci noonu nag baayam joxoon na ko xaalis bu bari pour mu dem def lu ko neex comme wax naa leen que baayam dafa yoroon xaalis waaye xale bu góor bi bari woon na ay xarit yu góor bari woon na ay xarit yu jigéen. le problème en est que ñu muy àndal ñi kenn bëgg ko ci kenn du ko wax dëgg dañuy gis muy def lu bon waaye au lieu ñu jël ko conseiller ko mais duñ ko def dañ koy bàyyi dañ koy jay du ko jay gauche du ko jay droite. léegi nag bi mu àndee ak xaritam yi di dem marché xale bu góor bi dafa daje ak benn paa bi nag dafa jëndi woon fonde maanaam paa bi dafa jëndi woon fonde def ko ci benn pot mooy potu ndaa yi rek yéen a ma gën a xam pot yooyu la paa bi téye woon paa bi nag bi muy dox di ñëw di daje ak xale bu góor bi paa bi gisul woon xale bu góor bi gisu ko woon mais paa bi moo ngi ñëw xale bu góor bi moo ngi ñëw ci noonu paa bi nu muy distraire noonu di gëstoo rek daal di juum daal di fakkastalu bi mu fakkastaloo daal di jël boolu kii fonde bi pot ndaa fonde bi daal di koy xëpp xale bu góor bi ci kaw yéreem bi ci noonu nag xale bu góor bi daal di mer commencé saaga ne paa bu nangam ndeyam bi yow xool looy def xoolal li nga ma def paa bi du ko tuub du ko jégalu naan ko sama doom baal ma àq maa la tooñ yàlla xam na ne que xeer bi ba mu fakkastal baal ma àq sama doom baal ma àq mais xale bu góor bi dafa ñàkkoon kersa dafa reewoon ci noonu mu nekk di saaga di wax lu ko neex naan paa bi yow yaa tey li nga def yaa ko tey xoolal li nga ma def nii il faut mu dëppaat pour solu yére xoolal li nga ma def nii doxal ta kanam ci noonu paa bi naan ko baal ma àq sama doom baal ma àq yàlla xam na ne que tey ma ko baal ma àq gisuma la woon. léegi nag xale bu góor bi ci la dëpp dem changer yére bi mu changer yére après jour bi passé bu ñu xëyaatee beneen jour xale bu góor bi dafa demaat marché waaw demaat marché ànd ak ay xaritam
waaye cette fois ci dafa dajawaat ak paa bi encore waaye xale bu góor bi mu gisee paa baa ngi toog ci penc mi xale bu góor bi daa réewoon wax naa leen ko mu ne xoolal paa bu nangam ndeyam bii xoolal paa bu nangam ndeyam bii démb moom xappoon fonde bi di ko saaga ci noonu paa bi ne ko ah sama doom yow de réew nga démb maa la tooñ jégalu naa la donc wax ji na jeex waroo maa rombaat tey naan ma paa bu nangam ndeyam bii ci noonu xale bu góor bi ne ko góo waay yow li ma def démb yow dama ko fàtte daal di mer daal di dem ci noonu paa bi waxu ko dara ndax jàpp na ni xale kese la peut-être xelu xale moo ko jàpp. léegi nag ci ñaareelu fan bi ci deuxième jour bi xale bu góor bi dafa demaat marché ànd ak ay xaritam cette fois ci encore mu rombaat paa bi mu ko rombaatee bu gis paa bi rek commencé waxaat naan xool leen paa bu nangam ndeyam bi xool leen paa bu nangam ndeyam bi keroog boo ma xappoon fonde bi xool leen paa bu nangam ndeyam bi keroog boo ma xappoon fonde bi ci noonu xaritam yi nekk di xaqataay di ko ree di ko jay nag paa bi ne ko sama doom bi ma ñaari yoon yaa ngi may saaga yaa ngi may romb di ko saaga man maa la tuuroon fonde bi jéggalu naa la loolu laa mën ngir yàlla nag maa lay ñaan nag bugguma laa tooñ bugguma laa tooñaat boo ma rombee di ma wëy soo mën wax ci man lu baax romb ma di ma wëy bul ma saagaat man du ma sa morom dégg nga lu ma la wax du ma sa morom laa la wax nag ci noonu xale bu góor bi comme moom xamul dara te xaritam bi dañ ko jay xaritam bi naan ko paa bi daa réew waaye paa bi dafa réew léegi nag xale bu góor bi daal di jayee ko rakkaaj bi bëgg a dee ne ko yow góowaay paa yow góowaay yi dama gën a xam paa bi ba léegi daal di koy baal parce que ba léegi paa bi jàpp na ni xelu xale kese moo ko jàpp waaw. léegi nag ci troisième jour bi xale bu góor bi defaat la même chose ànd ak ay xaritam di dem marché ndax temps yooyu événement tabaski lañ nekkoon cette fois ci nag dafa daje ak paa bi ci digg yoon bi waaw ci digg yoon bi foo xam ne bari woon na ay nit léegi nag xale bu góor bi lu mu defaat daa gisaat paa bi rek commencé saaga naan xool leen paa bu nangam ndeyam bi barke démb moo ma xëppoon fonde bi xool leen ko mu ngi nii di ñëw rek nañ ko tooñ ci noonu paa bi dégg loolu ne ko yow de sama doom bii may ñetti yoon yaa ngi may romb di ma saaga nag te man nee naa la ba sonn kat du ma sa morom boo ma nee romb di ma wëy wax naa la ko nag ci noonu xale bu góor bi naan ko yow jugal fi waaye paa bu nangam ndeyam bii nii yow ku la xool sax xam ne da ngaa nangam ndeyam di saaga wax lu ko neex laa la wax. ci noonu paa bi ne ko yow de tey nga may saaga waaye tey nga may gëj a gis yow tey nga ma saaga waaye tey nga may gëj a gis ci noonu paa bi daal di mer paa bi bi mu meree am lu mu tari waaw am benn saar bu mu tari daal di koy tëfli ko xale bu góor bi ci noonu bi mu ko tëflee xale bu góor bi daal di wan xale bu góor bi ginnaaw dem yoonam léegi nag xale bu góor bi ak xaritam yi ba léegi ñoo ngi continuer di ñawal paa bi di ko mbalee naan ko wuu yaa ma gën a xam. waaye lan moo xew après xale bu góor bi dafa xëy suba teel fekk loxoom yëpp nekk ay jaan maanaam loxoom yëpp nekk ay jaan loxoom yëpp a bañ mais loxoom yi baaraamam yëpp ay baaraamu jaan lañ nekk léegi nag mu tiit bi mu tiitee nag commencé yuuxu bi mu yuuxoo baayam daal di ñëw ne ko yow lan moo xew baayam daal di gis loxoom yi bi baayam gisee loxoom yi baayam daal di yéemu complètement parce que c'est la première fois mu gis lu mel nii gis loxo yoo xam ne ay loxo jaan la xale bu góor bi nekk di yuuxu ci biir néeg bi di yuuxu nan baay dimbali ma dinaa dee baay lii moo ngi métti waaw ndax jaan yi malgré loxo bi nekkoon nañ ay jaan waaye jaan dañ ko doon màtt ci biir yaramam bi
ci noonu muy yuuxu naan baay dimbali ma uy baay dinaa torox uy baay dinaa torox baayam daal di paniqué xamut lu mu war a def xamut hôpital la war a dem xamut ci sëriñ la war a dem ci noonu baayam daal di woo ay xaritam ñu dimbali ko comme ça ñu mën ko yóbbu hôpital baayam bi ñu ko yóbbu hôpital médecin yi bi ñu gisee feebar bi dañoo gëlëm ndax ñoom xamuñu loolu mënuñ ko faj médecin yi ne vraiment ñun lii mënuñ ko faj baayam jël ko yóbbu ko ci ab sëriñ boo xam ne amoon na xam-xam sëriñ bi xool ko ne kii de dañ ko alak maanaam kii am na daal kum tooñ ba mu alak ko waaw te kooku noonu rek moo ko mën dindi mais sëriñ yi mënuñu koo dindi baayam daal di jaxle ci noonu mu laajte ko ne ko yow kan nga doon tooñ temps yi kan nga doon tooñ wax ma léegi nag xaritam yi ne ko am na benn paade boo xam ne moo ko xëppoon fondé waaye moom à chaque fois bu romee paa bi da ko doon saaga baayam ne ko waaye yéen léegi moom bu saaga paa bi la moo tax yéen waxal na ko mu bàyyi ko yéen nekkoon ay xaritam yéen a bon baayam daa dàq xaritam yi dàq leen complètement ci noonu nag baayam nekk di wër paa bi gauche droite ngir lan pour dimbali doomam ji nii ndax doom ji loxo yi malgré nekk na jaan waaye affaire yi dafa métti woon maanaam da ko doon màtt baayam nag amut lu mu deful def na ay communiqué def na ay rajo def na télévision ngir rek retrouver paa bi waaye lu ci gënoon danger mooy paa bi nekkutoon nit ab rab la kese la woon ab rab kese bu doon dox la woon te loolu day am waaw loolu day am ndax léeg-léeg di nga dajeeg nit yaakaar ko nit alors que moom nekkul nit léegi nag ñooñu boo leen tooñee dañ lay yàq boo leen defalee lu baax dañ lay may alal waaw loolu dañ lay may alal moo tax éducation dafa baax am yar dafa baax ndax yow xamoo ëllëg kan ngay dajal bis mën na ñëw nga dajal benn nit moom sax mën na def exprès tooñ la waaye moom day xool sa réaction bu fekkee dala tooñ nga jégal ko teral ko moom mën na la may alal lu ci biir wala mu ubbi sa wërsëg ubbi sa àdduna ba loo bëgg rek da nga koy am waaye léeg-léeg ñoom mën nañ def exprès tooñ la nga jànni leen toroxal leen boobaa ñoom dañ lay alak yàq bi nag mën na nekk ci différentes façons soit ñu def la comme xale bu góor bi lu ñu ko def wala ñu yàq sa àdduna ba loo liggéey du baax loo am du taxaw da ngay xëy dang-dange ba sonn mais doo am dara te loolu boo ko defee ñu naan la dañ laa liggéey fekkee ne yow loolu nit rek moo la alak am na benn histoire boo xam ne aussi ñoo ngi koy raconté mu ngi waaj ñëw ab gendarmerie boo xam ne aussi dafa tooña benn paa waaw boobu tamit moo ngi ñëw wasalaam. dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé chinois yi fa nekk nag ay grossistes lañ ay fournisseurs lañ mais ñoom prix yomb la ñuy jaay Alibaba ngay gis benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs moom nga gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs wala sax boo waxalee ñu defal la ko 100 francs pour exemple kaas yi ngeen gis nii nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs 150 bu waaye yéen a ngi gis kaas bii nii nag moom lañu dem Facebook Sénégal bi ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee gis nga bi ñëwee ci Facebook Sénégal waa ji moo ngi ko jaayee 1500 kaas bi moo ngi ko jaayee 1500 te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba imagine toi que nga commandé ci 100 pièces 100 francs boo jëlee 100 francs multiplié ko par 100 bu defal sa calcul après nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii nga multiplié ko par 100 nga def sa calcul boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplié par 100 yi nga mooy ci 100 francs multiplié par 100 bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu benn bénéfice imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces cash mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement ñi ñooy gagné ay 500 000 ay 400 000 voire ay bénéfice de 200 000 de plus mais duñ ko wax kenn ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba man mi di wax ak yow maa ngi ci lancé wu baax a baax léegi nag formation bi 10 personnes la ñu jël parce que bëri na ay demande trop mais 10 personnes la ñu jël bu leen formé jël yeneen personne am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax groupe bi dafa feesoon del donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba da nga may contacter ci numéro bii nii ne ma Alibaba laa soxla nga bind ko wala nga vocal ko comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé jaajëf